ayca salaamaaleykum mbokki site internet comme ni ma leen ko waxee ba tey ñu ngi ci Mawlidu Rasulullah fii ci dëkk bu tedd bi di Daaru Salaam Nioro tey ñu fekk fi suñu papa bu baax fi nga xamante ni fii la ñuy wàccee nag yi mën naa am fii la ñuy daanele nag yi ñu fekk fi suñu papa bu baax ñu bëgg koo laaj Aliou Badara Dia ñu bëgg koo laaj ci Maulana xutbu Maulana si Sila Yoma Ndaw mu wax ci tuuti daal. waaw dëgg la ndax lii yëpp El Hadj Yoma Ndaw ko liggéey. dëgg la Khalifa Bassir mooy képp booy koo xamante ni kenn du moom. dëgg la ndax lii moom la. dëgg la jox gàmmu jot ñu jox la ceeb. jox la xaalis dépasse jox la dugub. waaye war nga sant yàlla. xam nga ne loolu yombul de. yombul mais tey bëggoon nañu xam yow ci dëkk bi nga dëkk wala. waaw taale ba laa fi ba doon ba dëkk fi ci dëkk bi sax laa dëkk su ma yeboon ne waaw ndax ñoom samay mag lañ. sa relation ak këru diine gi di waa Kër Daaru sa relation ak xalifa bi. waaw seen diggante. jàmm rek ak neex ma doon taalibe ci seen ron di leen ñaanal gudd fan ak wér bu baax rawatina sëñ Bassirou Ndaw sëñ Habib Ndaw bépp doomi El Hadj Yoma Ndaw ak njabootam di leen ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram barke El Hadj Yoma Ndaw loolu rek lay dundee ak ñoom te képp koo xam ne nii yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah moo xam nga dëkk fi moo xam dëkkoo fi gërëmal Sidi Bass loolu la xam nga lépp lu mu doon ci yow nga xamoo suñu kilifa man maa la wax lii suñ kilifa la kon koo xam ne yaa ngi naan ashadu an laa ilaha illallah moo xam nga dëkk Daaru Salaam moo xam dëkkoo fi Sidi Bass am na lu mu doon ci yow xamoo comme na ko doon sëñ bi di waxee comme na ko doon sëñ bi di waxee rek waaw ilaha illallah boo xamul maa la wax lii jëmu jàngoo kenn du moom ayca kontaan laa lay wax kontaan nañ képp koo xam ne nag yaa ngi fii nal alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil Baye Bass defar na la Seydi Habib defar na la Seydi Talla defar na la kon nag nal alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin man nag dama jaadoon yoon dëgg la waaye nag gént naa Baye Bass ndeysaan sëñ bi loolu ko yoon xam nga ñaari baat la ñu waxoon waaw mais loolu faw ñu waxtaan faw ñu waxtaan ci noonu parce que yow da ngaa nekkoon ci beneen yoon nga gént Baye Bass waaw naka nga ko géntee toog ba guddi mu ne ma Aliou baax li ngay def waaw Aliou baax li ngay def baax li ngay def ma ba ko léegi bi nga géntee loolu da ngaa ñëw ci moom wala ñëwaguma sax ci moom caméra bi bi nga géntee loolu da ngaa ñëw ci sëñ bi wala bi ma géntee loolu ay doomam laa ko àkkee mais janooguma ak moom face à face wax ko wax naa ko El Hadj Maye wax naa ko Cheikh Omar mu ne la Aliou bàyyi li ngay def waaw di gént ca Dakar kon sant yàlla ma taxi ba wàcc mu wax ma ndeysaan kon loolu sant yàlla bu baax kon maa ngi koy ñaanal fan ak wér ak wérle jaajëf moom ak njabootam jaajëf ñu ngi lay gërëm merci beaucoup